acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan Rep Info ginnaaw bi ñu santee yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi bëggee kilifa diine kilifa aada ak képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel rek di ñaanal suñu way daw la yàlla xare leen àjjanay firdawsi ñi caabi féete ginnaaw yàlla may leen liberté du ñu fàtte nag suñu sponsor leader Bayou Serif ak Mariama sponsor leader la ci Rep Info moom xam na boppam taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall borom benn baraak yow kenn du yow ci réew mi bëgg nañ ñëpp ziar ñëpp Bébé Elton maa ngi lay ziar. waaw maa ngi lay fay moom Somaali. dinaa moom sant yàlla julli ci maa ngi sant sama ñaari waay di sant sama sëriñ si aussi kilifa diine ak kilifa aada yi. waa ay maaji kii moom ma fekk sama xarit bu néew bi. kenn du moom. waaw sama xarit la kii moom yàllaa ñu boole. dëgg la ñëpp bëggee Bébé Elton. Bébé Elton combat bi lan mooy soit Cheikh Niang. waaw Cheikh Niang soit bi mooy man dama say morom yëpp mënoo leen a jeexal say morom yëpp mënoo leen a jeexal waaw boo bëree say morom boo ci bëree 3 personnes wala 4 personnes rek da ngaa war a dem say mag ñu may la chance parce que ñëpp mënoo leen a jeexal quoi soit bi loolu la te combat bi ñëpp ko soxla te Bébé Elton nekk ci VIP yi la bokk waaw parce que moo wane performance am ba yegg si foofu xam nga Cheikh Niang nag dafa bokk sama yoon rek mais incha allah naa ko daal. Cheikh Niang dafa bokk ci sa yoon est-ce que qualité yi Cheikh Niang di bëree dëgg bàyyi nga ci xel Bébé Elton. Cheikh Niang bu dee bëre maa ko dàq 1100 fois bu dee xeex maa ko dàq 2100 fois maa ko gën a xew man la làmb gën a soxla. waaw te 2012 laa judd di mesuré 4,50 m sama loxo bi 3,95 m. ma judd 2012 namp 9 ans. sama lëngëru biir bu xóot 9 mètres. 9 mètres ci suuf. largeur biir bi yaatuwaay bi 4,40 m. may lekk spaghetti 17,500. pombiteer baxal 11,500. pombiteer frite 11,500. omelette 8 nenu baxal. mayonnaise 4,500 ak ñaari butéelu ketchup. ak ñaari butéelu ketchup. kon yow Cheikh Niang da nga koo nar a ketchup. waaw dama koy dóor ba mu dee ma wax ba mu xóot. 12 mètres profondeur. ma suul ko ci stade. ci arène nationale bi. waaw parce que foofu la ma réew mi xaar parce que arène nationale tant que dóoruñu fi mbër ba mu dee ñu wàcc ba mu xóot suul ko loolu mooy saraxu arène nationale combat buñ fa soufflé day yeeg tant que suuluñu fa nit combat buñ fa soufflé du yeeg. léegi yow ca la war a doon le 24 novembre. kon yow fi mu toll le 24 novembre jàpp nga ne Cheikh Niang lu mu def daanu. dama koy duma dama koy daan loolu force la parce que rakku yaayam woo na ma léegi. rakku yaayam woo na ma léegi. téléphone ni ma Cheikh Niang bu ko dóor. ndi yaayam woo na ma. magam woo na ma bu jigéen. rakku yaayam woo na ma. pour doo ko dóor jabaram woo na ma ni ma bul dóor Cheikh Niang. doomam ju ndaw Saliou woo na ma ni ma bul dóor Cheikh Niang mais dinaa ko dóor ba mu dee ma waxte ba mu xóot 12 mètres profondeur ma suul ko ci stade parce que foofu la ma Sénégalais yi di xaar du ma yàqal sama yoon. maanaam Cheikh Niang mënu laa teree dem fi nga bëgg a dem. déedéet te waa ca lan moo mën a firndeel ne yow Cheikh Niang mënu laa baare le 24 novembre. incha allah maa ngi samay entraînement nekk ci li ma war a nekk di sant coach El Hadj bu baax. nee naa benn coach moo am ci Sénégal ba mu daj muy coach El Hadj waaw waxuma la biir géej waaye Sénégal ba mu daj benn coach moo fi am muy coach El Hadj. yeneen coach yi si des yëpp danoo war a roy ci moom di ko jàppale moom ak coach Baye Fall ak coach Bis ak coach Ange. waaw di woo ñëpp nag. parce que ku xool Bébé Elton démb ak tey xam nga ne am na. lan mooy changement bi Bébé Elton. waaw xanaa Cheikh Niang mi nga jël moo tax nga changé te complètement non maa ngi liggéey dama nekk ci ay loxo yu doy waar. muy yan loxo. waaw parce que maanaam àdduna dama nekk ci ay loxo yu doy waar yàlla baax na bu ñu demee ba ca bis ba le 24 novembre di nga xam dama nekk ci ay loxo yu wóor waaw. instant yi ànd ak sama coach di entraîné 3 séances laay def su ma xëyee damay matinal ngoon gi ay midi 1 heure yooyu ma dem salle ngoon gi ma dem physique contact. sama doole laa wóolu dama entraîné ba fiere ba am doole Cheikh Niang fu mu ko laal day tëdd loolu force la bu ñëwee ñu xeex dinañ ma dama koy dóor mu daal
bu ñëwee ñu bëre waa Sénégal ñëpp may tam parce que lu mu indi ci bëre ba wecc ko ak yéen maanaam kon yow yaay banque mondiale ci combat bi Cheikh Niang lu muy di nga wecc ko. ma wecc ko kon maanaam bépp na xale bu bëri crédit. déggoo li ma la dama ne lii exclusivité bu bees sàq la. sama combat ak Cheikh Niang man maa koy rëbboon arbitre soufflé na bébé Elton ak Cheikh Niang. bébé Elton sëkkatal na ko. Cheikh Niang mi ngi résisté. doon na ko gauche. mais Cheikh Niang résisté na. indi na droite bi. bébé Elton indi na droite bi daanu. waxee na ba mu xool wóor na mu Modou Lo la roi des arènes mu jullee ko ba pare bébé Elton suul na ko ci stade. li ngay dégg ci kaw. waaw mais Modou nan la war a bëreeg Siteu di la suulal. non moom moo may julleel fi. waaw nan la mën a bëreeg Siteu di la julleel pour suul moom am na lu ko doy. non xam ndax yal mbin bi la am. déggoo li ma la dama ni bébé Elton mooy ubbi baal bi te dinaa dóor Cheikh Niang ba mu bëgg a dee moo woo Modou Lo la roi des arènes al imam al oustaz mu julleel ma ko ba pare ma suul Modou Lo moom daan na ba pare loolu force la. Siteu nga wax de. déggoo li ma la dama ni ñaari victoire yi loolu force la yàlla dogal na ko ba pare damay daan Cheikh Niang Modou Lo day daan. Siteu yal mbin gi doomu déggoo li dëkk ma la damay daan Cheikh Niang Modou Lo day daan loolu kay leer na. Modou Siteu la am de yal mbin gi combat royal bi xale bi bëgg ba jaral ko nekk dugg biir jonwaar séeréer bi ngeen am de. déggoo li ma amoo leen ay booyu Pikine yii de. déggoo li ma la Modou li mu def ci làmb dina bëre ba bàyyi bëre te benn booy du ko ci def waxuma la moom de dama ne benn booy du def loolu ci làmb ci laala Modou Lo dina bëre ba bàyyi làmb li mu def ci làmb benn booy du ko def xanaa looloo gën a wóor. mooy lu mu def ci làmb. dama ne Modou Lo essayé ni képp ku ko bañ yéefar nga pour le sang. ndax képp ku bañ Modou Lo bokkoo ci diine l'islam. ndax lan. waaw parce que iman bi Modou Lo baax na yaru na mi ngi lu mu am mi ngi koy jàppale doomu aadama te combat bi moom moo ma ko wutal maa ngi koy siyaat ci moom laa far ah. ci Modou Lo laa far Modou Lo mooy sama idole ci moom laa far. lan moo tax Modou moo la jox combat bi nga jël ko. non Modou Lo moo ma wutal combat bi parce que dafa def lu rafet waaw Modou Lo moo far ak man ma far ak moom leer na. loolu nit mënu ci dara. voilà moo far ak man ma far ak moom te combat bi moom laa koy bëreel dinaa duma Cheikh Niang ba mu bëgg a dee ma woo Modou Lo la roi des arènes mu jullee ko ma suul ko ci stade. lan la ñu mën a xaar le 24 novembre ci combat bi nga xamante ne nii ci combat royal ngeen koy bëree nga ne peel bi nga yor rek yow wàqi suul doo nga la ñëw. waaw loolu mooy slogan. day laaj samp caaga xeex ak Cheikh Niang am jóob joxal njaay dañ koy soxla ci yow te parce que Cheikh Niang xeexkat la bul fàtte ne dóor na fi mbër mu dëju. dama bul fàtte ne combat bi yëpp jiili da koo dóor plaqué ànd ak moom. dama ne moom lu mu indi fekk ko fi lu mu indi fekk ko fi barke Serigne Saliou Mbacké lu mu indi fekk ko fi maa ko dàq bëre aller le tour maa ko ëpp doole maa ko dàq xeex bu taxee di xeex ak man loolu laa bëgg. maanaam mu taxaw samp jaaga. mu taxaw sànq bu arbitre soufflé bu mu daw kon combat bu gën a gaaw ci année bi moom ngay gis. moom ngeen di bëre le 24 novembre bii ñu. bu bëree dinaa bëri moom dóor ko tànk jalgandoo moom wóor ko ndombo buddi ba ci kaw jox yàlla mu léemu ba pare mu dóor ko ci stade bi wax suul ko ci benn stade. ah. dama ni bu bëree man dinaa ko jalgandoo moom am njaay jox dama koy manuel ba pare. manuel mbenn. waaw dama ko dóor tànk tourné wu mu tourné ma njiin ko bëtt ko wër ko ndomba buddi ba ci kaw jox yàlla mu léemu Cheikh Niang ma dóor ko ci stade mu gaal ma wax ba mu ko woo Modou Lo la roi des arènes mu jullee ko ba pare ma suul ko ci biir stade. kon daal mën nañoo xaar combat bi nga xam ne mooy combat bi gën a neex ci année bi muy sa combat ak Cheikh Niang. barki Serigne Touba ci moom lay dépendre moom daal na taxaw man loolu laa bëgg na taxaw. moom bu taxawee yow di nga dëggal sa bopp yow. laa ilaa man looloo ma gënal lu ma mën a am kaa xeex moo ma gënal kaay lekk ku ne xam na ni bébé Elton dafa bëgg lekk mais kaay xeex ci jamono ji moo ma gënal kaay lekk barki yoon ci. ah. bu taxawee. billaahi dina man yóbbante na ma ci yow de samedi Thiès nee na ma nga wàññi wax ci ndax mbër mi nga am bul fàtte ne bëri na fi lu mooy 30 combat yoo xam ne amul mbër moo xam ne daa xalaat perte la. moom mënu nga ma bàyyi xel. déggoo li ma la li ma jàppoon ba mel nii moom mënu ma koo bàyyiloo moom li ma seq ak moom mooy le 24 novembre ma corrigé ko ba xam nga ne Cheikh Niang premier combat manque moo bëri deuxième combat maam Jambaat
mu mag mi moo bëre 3e combat 4e combat Mor Fadam ndem si yàlla seet yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjja moo bëre 1er combat ren lay am 90 ans ci lamb door ko ci man fi mu ne lii sama kii ci lamb ji kon nan lay jeexal. waaw maanaam da nga ko bëgg a yóbbu retraite bépp mag bu nekk ci lamb ji Bébé Elton pare na pour génne la stade arène Cheikh Niang mooy pay waaw dinaa ko dóor ba mu bëgg a dee ma wàqe ba mu xool 12 mètres profondeur ma suul foofu la ma Sénégalais di xaar bépp mag bu nekk ci lamb ji man Bébé Elton man maa la ciy génn looloo gën a dee te yow fi mu toll loolu rek mooy sa slogan pare nga pour génne mag ñi nekk ci leneen maanaam lamb dama cee bëgg a def loo xam kenn def ko ci mooy dóor fi mbër ba mu dee ma wàqe ba mu xool 12 mètres profondeur ma suul mais foofu la ma Sénégalais di xaar te yow fi la Sénégalais yi xaar fas yéene nga faa yóbbu sa bopp yow bien sûr gëm-gëm boo am la yow bien sûr loolu dafa nekk ci man don de sang la sama deret ni may waxee noonu laay jëfee barki sëñ Fall Cheikh Niang bu taxawee xeex ak man dina màtt loxo wiccax barki yoon ci ni ko naan acide cey bii combat bi gën a gaaw ci année bi suñu combat baa xam nga ni moo dàq ci journée bi non loolu kenn waxatu ko suñu combat moom la àdduna ñëpp di xaar Bébé Elton képp kuy bëri moom di nga am coow waaw te nit ñi dinañ la xam waaw parce que Bébé Elton moo liggéey loolu ci réew waaw bës bi moom da koy poñ waaw ma ci nuyu Sénégalais yëpp supporteru Bébé Elton ñëpp parce que man defaluma yàlla la tax nit ñi bëgg ma waaw Sénégal ba mu daj li nga xam ne man am naa ko yàlla defal na moom ma ciy sant yàlla bu baax kër goo dugg Sénégal waxuma la biir géej waaye kër goo dugg sa papa su ma bëggul sa yaay bëgg na wala say doom te boo chargé sa téléphone ba mu fees taal connexion bi sa doom bu ndaw raam ba ci yow ñëw ni la papa jàppal ma Elton ñëw na Elton ñëw na Elton ñëw na la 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 Elton ñëw na Elton ñëw na Elton ñëw na la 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 boo defee ndànk tuuti mun la borom peel bi ñëw na dina fi ray nday bërgër gi cagi baru jaara ñëw na dina fi suul nday bërgër gi cagi mbaru majji ñëw na dina fi ray nday bër cagi fàttali ko jóg saxarit bi soo ñëw na ama sancel lii ñëw na dinaa fi suul nday bër gi cagi mbaru taw mbay ñëw na dinaa fi ray nday bër gi cagi waaw mais di la ma Sénégalais di xaar looy tàggatoo Bébé Elton waaw di nuyu Sénégalais yëpp koo xamul lu mu lay def nam la defal tax déggal loolu su may tourné ak yow émission dama koy waxtaan damay mbeeraay ndeysaan waaw ku ne xam na ni dafa tàng te maanaam glace gi ma doon naan dama koo bàyyi léegi damay jënd meew 7500 waaw jël bërigo ndox nag bu tàng waaw sotti ci biir meew bi di xooyal di naan jël suukar juróom def ci ku ne xam na ni loolu day maye appétit ma ne ku ne xam na ne yaa baax na ci tàngaay bi barke yomal xiyaam lu ñu mën a xaar la 24 novembre waaw may woo ñëpp képp kuy bëggee Bébé Elton maa lay woo ci bis ñëpp ñëw waaw na ñëpp ñëw autorité yëpp maa leen di woo surtout maa waa Guédiawaye maa leen di woo ci bis yi pour ñu jàpp ci waaw di woo taaw may ci bis bi sama xarit bi di woo Ndongo Kolobane may sa sant yàlla boutique may sa sant yàlla boutique Ndongo Kolobane ak Ousmane Neex borom Massa Dior képp kuy fan si Modou Lo maa lay woo ci combat bi parce que ñor na ma trop waaw di woo Modou Lo ci bis bi di ko wax moom laay bëreel combat bi di ko wax mu jëndal ma bee yëpp ma may ko booy supporter ñu dem stade ku ne xam na ni Bébé Elton moo ëpp supporter Sénégal parce que ñëpp mooy bëggee maa ngi woo ñëpp di sant Mansour Ba waa jàmbaar maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waa jàmbaar di sant PDG Mansour Ba maa ngi koy sant bu baax di ko woo ci combat bi di sant assurance di sant Papa Sow bu baax di sant Demba rek Papa Sow di sant Père Ba sama papa moo ku ne xam na ni moo ma jur ci génne gi Père Ba moom laa bàyyile sama bopp bëgg naa mu jëndal ma bee yëpp papaay Mansour Ba
mu jëndal ma bee yëpp moo may ko booy ñu dem stade waaw képp ku naan ashadu an laa ilaha illallah maa lay woo ci bis bi sama mbokku njaago yi képp ku naan Alleluia maa lay woo ci bis bi képp ku naan Alleluia maa lay woo ci bis bi pour nga jàpp sama xarit bi Jili Fësën maa lay woo ci bis bi pour nga jàpp ci waaw di sant Jili 16B ak Jili Fësën waaw di sant képp ku naan yokkal ma jaay la Babacar bu mut la ma Pape Thiaw Pape Ndiol Grand Cheikh Ndiaye maa leen di woo mafia Colobane beeg Petersen bi ñëpp maa leen di woo ci combat képp kuy bëggee Bébé Elton maa lay woo di la sant yow Diarra Bousso ku ne xam na ne yow laa yaay la sama bopp nga nekk jigéen ju nekk jàmbaar soxla woo dara yu góor yaa am fulla yaa am jom yaa nangoo liggéey maa lay ñaanal say site bi yàlla na dem ba nekk télé yàllaay may bëgg naa yàlla maa ngi ñaan ci dooley Cheikh Ibrahima yàlla na la yàlla may télé parce que jigéen bu nekk jàmbaar man suma xarit la amiin loolu yàlla non bul jooy nag jarul jooy bul jooy dañ ko waxtaane jarul jooy mais bëgg naa ci sénégalais yëpp nag di sant waa Arema Jamaat di sant sama xarit bi Zo ku ne xam na ni moo ma sañsee lii non tey moom sañse nga fii ay yonent bi billaay yow Zo ngi nii sama xarit bi donc nay Bébé Elton Zo rek moo nar a tax ma dóor fi mbër ba ma dóor jël sama peel bu mag beeg bu ndaw wax ba mu xool 12 mètres profondeur laa ilaha illallah ba majji moo may indi ak Zo bis ba Diarra Bousso Cheikh ñaa am na problème Cheikh ñaa waaw gis nga Baye Ma Ndione ak Père Mbaye Ngone ca Mbuur géej gis nga ne ko ñëpp bàyyi woon ak Baye Ma Ndione kii noonu lañ ma def ak moom bàyyi laa ko bàyyi ma ak moom fii nga nar koo indi fii ma koy entraîné waaw te xam naa ne moom Cheikh Niang doy ko di galax Cheikh Niang gis naa ko nag waa géej waaye am ñu koy woo fii mu fiy jaar fii la jaar mën na ko doo fi jaar mu ne la fi lay jaar bu yëg Jakarta naan man nii mën na ko borom peel bi may kursum laa ilaha te mu illallah ngi waaj te xam nga ne bu bis baax yow rek yaa nar a tax ma gën ko nar koo dóor ci stade bi ba mu dee yaa Zo mais loolu ko war a def yaa Zo yéen a nar a tax ma dóor ko ci stade ba mu dee waa CNG li mu def moo dul yoon Cheikh Niang âgé na ren lay am 90 ans warul bu dewaat mais ren lay am 90 ans ku ne xam war a xoolaat nag premier combat Manga moo bëre deuxième combat waaw deuxième combat Ngeylu waaw moo bëre troisième combat waaw quatrième combat kii Birame Ndiaye moo bëre cinquième combat ren lay am 90 ans dinaa la dóor ba nga faatu yàllaaw ba wàq ba mu xóot woo majji ak Zo bu jógee la ba pare ma suul taril la fukki borom peel bi ñëw na dina feray nday mbër gar ge jabra kaate ge tagi waaw waaw acco mu ngi noonu Bébé Elton la ñu amoon ci sunu tournage te 5e numéro kon ni ñu leen ko faral di waxee jàmbaar lañ ci àndal nag ñuy xale yoo xamante ne la leen làmb bàyyi xel ay ndaw lañ nekk ci làmb di ci def lu am solo mais maa ngi sant coach Elane waaw sama xarit bi waaw coach Elane moom may sant di sant waa école de Lune Ndiaga Sarr ñëpp bu yokkul da nga wàññi képp ku ci am combat waa école de Lune Ndiaga Sarr maa lay ñaanal nga am ndam mais benn coach laa xam ci Guédiawaye ak ci réew muy coach Elane ak coach Baye Fall ak coach Mbis ak coach Ans ak coach Rona waaw coach Madji waaw coach Rona dañooy jëndal coach waaw barke yàlla ku yokkul da ngaa wàññi kontaan naa ci ñëpp ayca mu ngi noonu Bébé Elton la woon xam ngeen ne miin ngeen ko ci Ndereb Info moom nee naa la sponsor leader la ci buñ ko bëggee dañ koy am méttiwul ayca foofu la ñuy jaare rek di tàggu bégalante ak ñi nga xam ne ñooy seetaan Ndereb Info comme ni ma leen koy waxee duñu fàtte suñu sponsor leader baayu Sërif ak Mariama borom benn baraag yow nee naa la coow li yow buñ tolloo fenn fi am nga ci cër Khalifa Ababacar si taalibe Cheikh bu mag bi doomu yaayu Faabu Ëmma Seen yéen ñu ngi leen di bégee bu baaxee rek ñu dem ayca mu ngi noonu